waaw tey taxaw seetlu bi la rek mooy école ubbi na waaw ubbi te école ya liñ ciy wax rek mooy état bi te non état bi man xaw moom si njàngum Sénégal yi jégalu njàngum Sénégal xamuñu lu ci état bi liggéey quoi gisuñu bopp ndax école mi ngi ibbi solution amagul enseignant yi xam yàgg ya ren xëy na matalagu ko li mu waxoon xëy na matalagu ko en même temps tamit yow da ngay nekk parent d'élève wala nga am sa doom man su ma déggee jàngam Sénégal école bi damay dem ba mu dama man sama doom du ma ko dugal mu jàng école quoi parce que temps bi mu fii def yëpp pertement lay doon en même temps nga jël ko yóbbu ko si daara yi mu xam diineem te loolu moo sax mooy li gën nga xam ne di ëllëgee même bu amul lu mu liggéey sax même bu ñu ko jëlul fonction publique jëluñu ko fenn dina xam ne nekk école bi passé fa benn temps dem ba xamoo si amoo day liggéey en même temps jàng mooy jàng Sénégal moom doy na waar quoi mais nag ren état bi na si jàpp bu baax ba nga xam ne ay grève yi daan am kii ko te beneen bi si topp mooy dund gi na ci gaaw dund gi Macky Sall dañ koy wax pour di jéem a dóor calmant rek waaye parewul pour wàññi ko parce que xamul fu muy jaar waram yi bari na lépp bari na xamul fu muy jaar mu ñëw di jéem a dóor Sénégalais yi mais nag comme moom moo ko wax na ko Sénégalais yëpp tiiñal mu gaaw nag te conseil local googu muy wax xëy na amu fi ndax looloo gën a seer sax li moo gën a seer ceeb